gaay di papa jang ngani bakala lo aduna keur mënul dé bañ la ko man bak ay man rabu ko lañ lay ay alcorane ñu ñu mënul lañu def bu amé baar bu amul baar ben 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 amul ngeen wallahi bo dé do top keur mënul dé bo yo wala wallahi wa amé man bak lo xalaati révision yi keur révision ñu né révision ko som da nga jang parano ñu jox la sunna da jang diir ñu jox la jamono na la nit ñi di réviser ñu moy compte bu bëss da nga abonné man bak 28 wa man bak wa ngay nibo man bak message yi wacci na dé mais bak ala la do na jox ci dé wallahi bila bu len ci bu len ragal mo ngi ke parfu royam buñ toy dañuy yaax jaru ray lan man bu toy jaru ray sa bop da ngay def li nga meul rek mais li bako li ni bako gatsa gatsa la yow bo amu dëkk bi dañ la ngawti jom ak jom ko nga re yow bo amu dëkk bi dañ la ngawti ngoté ndax yow mi ni ci bëna sosi way ay mo amu bak mi ni ba angal tandem man bak la neena bak alol aduna la wa ñun aduna lañ nekk wa man bak mais man bama xamé ni yalla bir nako lepp fi waaw la no pa lepp bama gisé mère bu jaay gëra ci am ba dem aji maka waaw da xam ni man jaay poudre mbeur ak mëna ak fegi wa mais man bak ya néwon bu gaay tit dé tens bi ni tit jot na nak wallahi bu ken tit han man bak mo feñu mo tax ma ñëmé ko bak da ni gatt ñuul ñaaw bo bi reey jigen la nga né bak la la jigen la da gatt ñuul ñaaw bo bi reey wa mais man bak nivo ya waxo ni bak da la feñu dé mais bu mu feñu la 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 wax mo mo feñu na ma ma sa ante li ñëmé man la mu ne ma lam mo tax nga ñëmé ma man ko khaza anta li zayinati lolay la man duma man ko man duma ragal lo xamni alalu aduna la wallahi la yam ma sumay tit su borom la tit mais ay bak ay bak man lima jaxal ci man bak la motax man bak joxul cieur bak bi man bak yow bak bi la motax joxo ko cieur ay bak boko jele ak dole waw lay motax dole ngay jël ndang ci xel musu yalla ko wa ay reubé du sonata mom man dama ni yaay bak moko ray mo tax bak joxuma ko cieur sama ni jaay sama ni yaay da reubé bak jobugo hôpital gaay na your gi moy metti fo la jaare de ni bëgg man ma ray sam bobu ko wa ray sa ko xamna até ko xaru lañ jey até até ko xaru ata até sama la wa mais man bak bama xamal la moma jaaxal bëss buñ amul bak loolu nan la wëra mëna démé nan bëss buñ amul bak man han jaang nañ ba bak mu rar yow bi ñaar élève ñoo fi baye ay sëm do ñu mëno nañ ko def wallahi bak du kirim jaar ray sa bok bak du kirim ba bari man sama galé kenn amu ci bak mo dugu pirinal gis gaay bin fa am bak dem fat ñak bak dem fa ñu leen dem fan pour lan la mo la ko fi jaral ko ñakay bak da ngay xey sama ba set tok gaa bu ñu laaj nga ni amo ñi lay laaj bak yépp amuñu bak wallahi amuñu bak ci waxar amuñu bak ci waxar amuñu bak ñi ñu laaj bak man ak yow mo mu nekk sax bak bi yalla mu metti ni baraya su bu batay affaire yi bo ci dugg no bagui bagui bo ci deug ak dole mën na metti ci ñun wallahi dole jola la bag jola la bag gatu bari problème da bari problème et bo ci du ko nga andi ci xadar nga dul sirer mais bo fi ñëwé di doon ay pel waay man bag da ben juma nga jëm ni de mais yeen ñi wax bag ma prison yeen ragal leen yalla lu la nga fi jaral mais tamit risque la ko wa jang 9 mois ñew ro am ni des fois nga risque xawa triser ni dal ci xawa gene re triser bak man de jaralu mo xam triser bak ñu japp la yobul la prison yaangi xalaal lool yow bo amul da ngay xalu yow bo amul da de xagn nak 8h ngay dug wacc 22 dem ni bi bo dewe do tere da ngay jangat bu minul nga tegg yow ci nga rima re jang le nga de bo amul da ngay bo amul dina metti de da ngay dirise bo amul dina metti de da ngay dirise wañ li ngay jangé wa bana do am moy wallahi day dirise waye man bak yaay wax ci bak bi rek gaay ne nga wax ci befem bi befem mom jarul fit mais lu ndaw nak gaay mo nanga jappé lu ndaw mais alalu aduna la mo baga yam xolal bala nga xamni befem bi yaw du dara ngay def premier nga na deuet sumay def terminal jaw da ngay fatane sa mo ci am befem befem moy lolu dañuy tital boy ni turba reey rek mais du dara bu len tit sagam man bak mo am befem sagam wa siru lolu alalu mo na am boy candidat yeb yeen ñep bu len tit bu len ragal ay man bak ni bo yaay wax rek mais bak bi metti na de bak metti ben metti na de mais si wa ministère de l'éducation né wara comprendre élève bi bak suy ñew mënon nañu génné
ah Romain moy gène boba dinañ xam boy ndax ay nilar la wala duñ ay nilar quoi ñu ñëm géographie ñu li moy gène histoire li moy gène ñu xol boy ba xam ay nilar la mais manam da ngay jang yow da ngay dem jour bak da ngay xé rek dem yow do xam luy gène yow légui histoire nga jang fa 20 leçons géographie 20 leçons philo ñowugul svt ñowugul anglais ñowugul légui yow nonu ma ngay défé ba am gaay nañu combat boy man dal tay man bak daf ma yem man bak loy def fi ak loy xol ci tafu jamburu affiche jamburu bak ñi daaw dañu am ñu taf len fi rek ah ñun li xamna ñu mëna gis suñu bok ankay fa la ngay gisé ñi maaso spécial ay même mais ñun gaay mëna ñu jangal l'essentiel ku tan nañ bu yag billahi ay gaay ay kuru tiap ay mao zedong ay abdel nasser lu nekk ñu jangal ñuko bu ñu jangal l'essentiel tan nañ 6 mois lañu jangal ñu wallahi mais ñu jangal lu lepp allo jamm man bak ma yow ñongi top medd keur ma sar di dox di dox ñu wara dem jangi ñu naan dañuy dox boy ta bag bi ñew ni bay amé fino dañuy yo courage ah ngeen def non la de yeur ngeen courage xolen samp rek amul arrière bak allo la non samp rek bu len tip wurna yalla wallahi gaay bu ñu jangal le sensel teñ nañ mais ñu jangal ni 23 leçons 23 leçons wara ci gene wala ñaar yow legi yow lool xana na ngeen dem ci serigne 74 mu sétal la leçon bu wara gene lu la ko sétalon ci nokay xamé hello guys tay wa franco arabe le ñoma séti won mu waxtaan ak seen élève xuma leen ni bak alalu aduna la jarul kenn ci stéréso fi la ñëwé dugg ci école bi and ak ñom di dem pour dem ci bâtiment fi la ñëwé yu wajé yek pour dem yek seen bâtiment bi and ak ñom fi saay momu jël ci fal borom baala mu jël bu wax ak élève fi la yégué sen bâtiment bi mais bâtiment bi kay na fi la démé di wa tuk ci classe pour xamal élève ni ba jarul stéré ni wala am ci lu bay ba dal am ñoo ko ko na béré ci ñu ko lay ya ko ci lé ñu lay ko ko lay ya lu do ak ci sa ci la rew ci la so gay ko dara na ba wala rew ci rek bar gi yalla ba bo démé lo mu bo dé mo démé la may wax yalla xam nga ñu erreur examen yeen jang ngeen alcorane yalla wala ci so dé amay laj ba amane ba buñ démé buñ xéé di dém jour examen lan lañu wara yobalé lan lañu wara def lan bo xéé la nga sangu ba sét han kilim quoi sincère ndax bo ñaawé da nga wara mous mais buul dém fofu non xolal tak samay verre yaangi gis verre yu ma tak ay verre intu lo nga la ay daru verre bo také bo démé surveillant dañ ñaan mo boy bi intellectuel la duñ la surveiller mais bo sincère wul nga sol ay plastique dém fofu di garage wara dañ ci diriseur bu maga bi la may jam waaye man bak niveau man bak da men téré nga jëm dé wa men téré la jëm yow xana xalaato bak bi man bak bak ala lu arno lu bo dé fi nga rek bay jëru réso bop man amu lu may réviser man bak bu doon suba paréna amna carte na yo xamni ñi ngi réviser té lu ñi réviser du génn ta bak bu démon ba 4ème tour amna ño xamni ñu dégg sen tour ñoo duñ am jaru ñuy réssen bop waaye da mel la ngay nelaw dé bak bi ñëw na de jour moy 10 man dama lay wax sama bop rek nga téré génné sa yaakar ci man xamna ni mënu ma am ak de fi bo fi indi wul bak dina la ñu na nga nu fa ngay égalé jël sa jang fi rofi do kon ne na nga nu mom dina dégg bienvenue man bak na xamna ni nu ma am pa da nga na rek gatch ci dëgg dëkk bi te loolu wa do nang loolu lu gatché man bu ma do dëkk bi yëpp dima wo dima wër sa doom gi sa doom ñu manala sama doom ñoo ñu na la man bok manan luy man bak xaw luy man bak nek na ya dubbu xawma ci TikTok ba la xawma na lu tuddu nga wër réseau yi di man bak fa bi am gatchel wallahi duma tan gatch ci dugg dekk mais man tel na la wax sama bop manam suma amul sax buma kenn sonal munu ma am wax ji du bari bo man la tek gatch ñu sonal lu ba deewen do ko jangé man bak la xaw mais deewen mom deewen ren mom man la lay fi ren election ya taxone jangum mais deewen mom barki señ ñu sey da gis nga fa pa ñu ko ñu son xadi nan la tuddu sax xati séri baadel nonu xati film ko xadi tan fa ñu ko ñu son nanu fa la lay bu ram fa jangé xadi tan nam ya bu fa waye yow dang fa def atu yalla yaay deewen mom waay wala deewen mais ren mom passé na ren man xamna ni munu ma am mais deewen mom barki señ merum sey barki señ merum sey deewen mom maymako deewen mom may jey am pa bu fi indul bak do dug ci kër gi dugal may dem waye xam nga ni duma am de gënal ne tay wa koñ ba wa me man bak ñun buñu amul bak lan lañuy wax wa koñ ba lan wa koñ ba ñu ñi xaar re wa koñ ba jëru ñoo xalaat bo leen xalaaré do am han
bañ da lay jang ba tay wa ko ñoo jëneel bi bu 100 francs musu ñoo mangé pass bañ ñama am moralé la sen pass musu ñoo joxane jënu leen ci ndek musu ñoo ko waxé bañ wo leen ñu mango ñoo doon suñu yaay bu ñuy def bak ñu naan sama dom te 8 heures lañ lay xaar bobu ko ñu 8 heures 8 heures lay xaar bo ñëw ñu naan la sama dom no def ba baax na da lay ruñ la wax ba am nga ré ba baax na lañ yaa génération 2000 gi ni man jaaxal nañ ma ak jang bi aman bak ñun les nos élèves ñun sonaluñ kenn ndax ñun suñ am moy bét niñ mo tax sonaluñ kenn mais ñun dañuy jang suñu erreur quoi ñun xam nañ ren luñu téré jang man ren ba gaay di jang may nekk ci école bi di campagne ak jomay di wër ci école bi naan jomay moy songo moy jomay mo songo is jomay mo tax jang nan len séréer nako jomay da songo da jomay bul bi nako jomay woni songo woni jomay arab bi nako jomay ko wo songo français bi ne jomay e songo e jomay espagnol bi ne jomay e songo es jomay ba gaay di jang ma lool la nekew won ko lo nga nekew won jeng dewe barki alcorane dewe namay jang barki seigne medoun soy ba bare yow cadre so bobu ren deun nga cadre so mais ñun xam nañ ñu ren janguñu ren bo jangul da ngay am ce joie de vivre nga dundu mais mëno jeng nga xam ni ñi ngay stressé jango ba bare stressé bo ñaawé da ngay mus ba dewe wa mais man bak fo jëm heur bi ni ak bi tang na de confession ban émission bobu gaay dem di wax lu leen metti ñun élève am na ñu metti ta ba ñu nekk lé fofu la bëgg dem ni barki alcorane noy tay 9 mois de yaaxat ben jour pour am bac yo ya borol élève bi de borol nañ ko saade mënon ñaay ko boñ def légui ban jëriñ la am non li metti na de amé man bak affaire bi semaine na ci def semaine bi rek ñu déssé semaine bi lo ci jang lu dum an kay ñi nga xamni bac mo la taxaju juk ñoo ané ba mu bé rek nga préparer ana bom ba ana wi commencé fa lañ commencé jaar ko ko le wallahi janguñu leg ñun dañuy def len rek man mon wax na ko sama yaay dina ko mun ma am ñepp def len non xam na bo le amul kenn lu len sonal mais wala bi ñëwé di graw waral di dem école saay naka ndek sa yaay bu ces wallahi amu ñu nak dañuy ñëw ci école di jaay ya nga école mu bëre ni dam fek paye di julé ci biti nek na élève tribunal ya fésal bir djumaa boy 3 jours mos dès mo ra ñi dem di julé ñu ni yalla yi nak mais yalla bako ñaan ci intéressé dalay may ñaan len rek ñun mo nañ samb rek lu ñew baana mais correcteur tamit nañ ci japp ko wa ci japp essa ñom lay yaakar day jour ci moins 3 mo dess ci bag bi nañ samb dem jëlé li dess bu fa kenn dem di tirisé ñaan xibar gi doyna ciow nga dem fa ñu japp la ngay tirisé ñu suspend ak la ya xala sa bëgg jël sa kanam bi tax ko ci réseau lool amna lu ko gënt nañ jëmé sang froid dem baña yenn bëgg bëgg boko yéno do am fi loy ut ci aduna boko yéno dalay upp doolé bu kenn yéno nañ melni composition ngay def nga dem tok ñu jox la feuy l'essentiel ané bu ñu joxé feuy mo am 6 binal nañ ci feuy bi yow binal délo len li ngay bind bu nekké nonu bu nekku nonu binal délo len ñu def nga baax fi loxo yalla nga loxo correcteur correcteur ñun xamnañ ni mëno leen corriger 600 feuilles wala 400 feuilles ci 24 heures da ngay ni batare des fois mais batare bi na commencer 9 10 11 ñun seen rak lañ da ngay ci japp bonne chance au candidat wa mais man bak yo man bak euro bi ngay sétane ni dé suba la bak bi mais jarul SRC wu jarul jaamu bu metti bu démé bay ñaaw yalla ñu yalla def ñu def crise dafa raté bu bari yalla yobu ko deuxième tour série ba paré may ko ndam bu démé bay ñaaw yalla ñu mel non amin way waye man bak ni ko xana azeb tay titol la azeb elevi yepp ci genn ci sen beuti di met elevi yepp genn wanen ana guerre yi ana decolonisation ana auteur ana dar yi ana palestine ken xamul ni lan la da ngay refse mbaxal ñu indi domada da ngay jang forat ak indi sunna mais anglais bi tamit xana ñom songo bañuy nek opposant lañ ko bindon denju ko anglais bi safna ken xamul ni lan la essay su lebon ci loxo yalla wallahi ak ci correcteur yi samp rek waaye man bak ni ko yaa ngi ñaan de maa ngi ñaan de te ñaan bi nga xeeb naa ko maa ngi ñëw dem guddi aajuma ba noonu mais bak bu ren bi
parents yi ku ñew am né la ko félicitations ku ñew amul né la ko félicitations bag bi ku bind rek jambar nga bag bi metti na mat bo xamni président jiri yaay ñaan élève yag leen ci classe na xamna ñu boy kon sino dañuy remplir en tête bi délo wala ñu recopier ci dé délo xana ku recopier ci bu bindam rafété dinañ ko may ben 5 wala ben 4 bagu jomay la bag bi bagu garsa garsa wa mais man bak insani lepp jeexna paré nañ lepp zay borom bulbure wat rek wallahi god bambar mom rek ci meuna jam billahi hop zay ken xamul la mais ñepp xam nañ fi ñuy sédé rek waaw ñi am xam nañ ñi dem deuxième tour xam nañ ñi dul am xam nañ wallahi naxande fi nek rek naxande fi nek rek sambo rek inshallah yalla baxna du yalla yi mo xam ni loro gën quoi yalla ñu yalla may mais man bak no gisé bak bi ak élève yi naka man dama tit sax han ñew gis ñuy tak fi ba fi mel ëmu sét ñi di dubbu di xéx safara wallahi bobu di wéx ñi di tak ñi nga leen nuyu ñu Allah ni ay li fakk dara ne ko andé en réussite ñeur lé do ték da ngay am du sommet way man bak loy def fi dama téla ñew liggéey ci han di sama graba fi nek dam PDG collection man bak délibération téla ñen délibération dama téla out liggéey man xamna né duma am dama téla out liggéey rek dox mo gëna woor maay liggéey station digënt station pharmacie 24h PDG collection bu bëgg sédé ba ñëw fék fu man ba gaay yëpp si yow lañ yaakaaroon ñëpp di la ñaanal ñaan yu force TikTok bi yëpp ñaané dé gis na ñaané dé mais man ma mënu am jangu nu muy amé waay man bak niveau man bak da même tito ci résultat yi dé nan lay tit man dewen lay wadjal inscription yu dewen man inscrire na ba paré man bak bay li ngay wax warna yalla inscrire na man dama paré évoluer dem inscrire yi gaay dañ la ñaanal ba sonu gisoon ma ñëw sañ sa la jënd ci pour ouverture année scolaire bu deun man mag ya bañ sa bof na lay def boy gaay ñaanal ñaan yi metti ma ñew bir PDG collection pour jëneluma sanjé man xamna duma am jarumay nax sam bof ay naxande fi nek rek mais ku ne xam nga sa bof man bak dama jax gaay délibéré mo muy dool vélo man bak amul ba amenum démé ni bay man bak amul waye man bak ni ko da nga ñak de mais awma mais sam papa neen suma amul dama yebbu bango mo dama ñew ko jënal ko ay lakos neexal ko tuddi xam nga mom point faible la moy lakos mo dama ñew bir PDG collection pour neexal ko jënal ko ay lakos yu bax sa suma démé dama ñew rek nako papa j'ai été amené un cadeau wa mais man bak ni wo amo loy def fi mais dama liggéey ci sénégalais ñoo ñoo japp ni ko amul bëgg dafa wëra xé tok seen kër di joy rek yeen ñu amul gën leen dem wuti lo leen def yeen ñu am tamit yeen ay légui la ngeen def yeen ñun amu ñu ñoo ngi liggéey ni nga def mais si mo tax awma ma dem dugg di def président jiri bi ñepp tek ma bëtt ñaan man bak boy ni nga def lu ñu wax ciat dafa sew si du jami borom ciat dafa sew serigne lu ñu wax ciat da lay top bu bir bamél mais man ciat top na ma